abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum njëgu courant bi fa yokk ci woyofal bi ba tax turbine yéene kaay fa xëy di ñu ko faram fàccal le 17 mai bii weesu ñi jëndoon 5000 francs fa ñoo xam 51 kilowatts ñi jëndoon 22 mai 5000 francs 35 kilowatts yéene kaay bi ne waa loolu jaaxalul leen même njëg li te bokkuñ luñ la jaay ci benn weer wi te li ni mel képp ku jënd courant ci woyofal bi seetlu nga ko la mu seetlu moom le mandat yéene kaay ba wax ñu ko mooy taxawaay bu rafet bu Pape Demba bi tey def njiital Senelec ci ñi nga xamante ne ñooy ay prestataire yu nekk Senelec ngir ñoŋal seen nekkin ak seen liggéey fa leen a xamal renforcement ci wàllu financement loolu baax na la mu gis lu baaxut moom l'évidence yéen a kaay ca jëwriñ ju ñu dénk wàllu bitim réew mooy ak kafuyaas ak ndëngate ci doxalin laas yéen a kaay na ko faalay ñaan ma leeralal Sénégalais li nga bëgg a wax noonu Yacine Fall mi ñuy fal jëwriñ ju ñu dénk wàllu bitim réew fa ñoo seetlu na daal fa xam ay diplomate yu bëri yoo xam ne fañ leen a delloo si Sénégal doxalin boobu nag fa yéem yéen a kaay bi ña ñuy wax ay contractuel fañ leen a delloo si Dakar secrétaire général ba fañ koo kajji remplacé ko ak ambassadeur Xaar Diouf loolu ni ki démb la le quotidien yéen a kaay moom it fa xadd ba tey ci wàllu diplomatie ak tukki yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye fa koy xamal ni ki tey mu nga jëm Cap Vert su fa baxee koo fay dem Guinée Conakry ni ki suba ñetti tukki lay xamal yéen a kaay bi yokk ci ne ñaar fukki fan ci weeru juin président Diomaye Faye fay dem France dafa faa nar a dajee ak njiiti réew bu France Macron wala fa jër yéen a kaay mel ni ku daan ko li ma xam daal mooy réewum Guinée Conakry bala mu jëm ni ki suba fa faa nar a nekk ab sapeur pompier maanaam fay daay lakk gi dox diggante CEDEAO ak réewum Guinée leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne président Diomaye Faye fa xamal lancement ab plateforme boo xam ne fañ ko tuddee jubbanti maanaam fay sàkku ci sénégalais yi kenn ku nekk joxe gis-gisam ci doxalinu yoon lépp ngir ñoŋal wàllug yoon àtte ci Sénégal waaye sénégalais yi tamit wax seen xalaat ci thème bi ñu war a waxtaanee ci dialogue national bi nga xam ne 28 mai 2024 bi lañ ko fas yéene xamal jëm ci xool naka la ñuy jubbantee wàllug yoon ba yëf yi jaar yoon li tax président nag Diomaye Faye def loolu nee na xàtte suñ koy def pour askan wi la kon askan wi fa war a joxe xalaatam lii rëq-rëq ak dëng-dëng ñu war koo jubbanti ci wàllug yoon ñu jubbanti ko regard yéen a kaay moo ñu ko xamal l'observateur mel ni ku koy wax naan président li ngeen war a jubbanti nag mooy dund gu cher gi rawatina nag tabaski bii di ñëw fi mu toll nii soble ak pompiteer njëg li fa yokk pompiteer sax am na diiwaan yoo xam ne xamatul fa fi mu toll nii cadre APR yi na ko faala ci yokkal leneen loo xam ne président Diomaye Faye fa ko war a lijjanti te mooy doxalinu Ousmane Sonko fa mel ni daal Ousmane Sonko mooy président bu Sénégal ndax doxalinam ña ngi ko waxee ci Les Échos yéen a kaay Sud Quotidien mel ni ku naan waa APR yi fa mel ni waxu opposant rek ngeen di wax waaye dëgg-dëgg dialogue national bii jëm ci wàllu seetaat justice yoon ni muy doxee ñu amal ci ndëpp national jubbanti ko loolu moo gën a nekk farata te ci loolu la nekk L'éveil yéen a kaay na ko am na leneen sax lu mu def moom Bassirou Diomaye Faye lu gën a amati solo te mooy wàññi njëgu engrais gi ba tax baykat yi fañ cee kontaan bés bi yéen a kaay ne njabootu sandarma bi ñuy wax Didier Badji ak beneen sandarma bi ñu doon wax Fulbert Sambou fa ñoo porter plainte ci kanam attekat ba jëmale ko ci Bah Diakhaté ak Ahmed Suzanne Camara ngir ñu andi ay leeral ci seen ñaari doom yooyu nga xam ne fa ñoo réer faatu nañ kenn gisul leen ñu leeral ko ak kàddu yi ñu fi waxoon ba tax yéen a kaay bi na mbiru Fulbert Sambou yi ak Didier Badji bii yëngatuwaat na de bu dee fañ leen a rey faaw ñu xam ñu leen rey fa war a leer di li leer info yéen a kaay ba mu xëy wax ñu ko mooy nguur ak Diomaye Faye ak Sonko gu bees gii xam nga fa ñoo jàpp Bah Diakhaté ak Imam Ndaw ci wax kàddu yu ñaaw ak yu teggi ñu jëmale ko ci ay kilifa yi ngànk réew mi waaye ñoom fa ñoo war a xam ne démb ñoo fi nekkoon ay opposant di wax lu nekk Macky ak nguuram gi ñu leen daan jàpp tëj kaso léegi tey nag ñoom itamit ñoo ëlbatiku di tëjaate kaso ci même jëfin bi nag maanaam wax sa xalaat rek ñu jàpp tëj te ñoom fa ñoo war a xam ne liñ leble rek lañ leen fay seen activiste yi fii leen doon saaga Macky ak yi ñoñom ba tax kilifay APR yi na ñii fa ñoo war a xolaat seen doxalin wala fajir yéen kaay na leen voilà gis ngeen seen waa ji nag seen kilifa gi Macky Sall moom réewum France fañ koo artu ak réewum Maroc na ko Macky Sall yow la ñu waxal nekkatoo président bu Sénégal doxalinu politique gu réew maak nguur gu bees geeg yi ni mel fa ñoo bëgg nga rocc sa loxo ak sa làmmeñ ba mu set wecc nag nekkatoo président rek taxul ngay galgal ña fa nekk ak na si pexe ngir yàqal leen jëwriñ ji dénk wàllu microfinance Aline Dione mel ni ku naan wal fajir yéen kaay borom dëj bi moom mën naa jooy dëjëm seetaan leen ñu rek ak Macky ak ñi mu àndal fa leen di wax tey loo xam ne mooy dëgg ba tax source a ne kon Macky ak ñi mu àndal fatt leen seeni nopp de ndax kàddu yi ma dégg fa garaaw lool jëwriñ ji Aline Dione ne li ma leen di njëkk a wax mooy ne ñoom ni ñu yoree woon réew mi lu bëri baaxut santul yàlla rawatina lu jëm ci politique microfinance dara amut ci woon te Macky ak ñi mu àndal au lieu ñu créer ay emploi ñoom fa ñoo waroon doon mayee xaalis ci réew mi mu ne déetawaay fa caa yokk ne fa xam ñoo xam ne fañ doon xam xaalis bu bëri di ko jot ci état bi te ay politiciens ñoo leen ko doon régleel ñu jot xaalis boobu waaye politiciens yi fañ daan jëlaat ñoom it seen wàll ca xaalis booba bala ñu la kaa jox loolu gis naa ko Bambey la mu wax moom Abbas Fall fukki dëggam ak juróom-ñaar jëmale ko ci ay ministre ak député Benno Bokk Yaakaar APR ya ca assemblée nationale léegi su ko yéene kaay moo ñu ko yeggee yaw seetal fa wax ne député yi Benno yi ak APR su fekkee def ngeen seen liggéey bañ a xool wàllu politique projet de loi buñ
andi luy doxal réew mi ngeen wate ko bañ nekk diñu gàllankoor kon assemblée nationale bi mën nañ koo bañ a tas waaye bu ngeen di bloqué rek fañ koy tas ut député yoo xam ne bu ñëwee votel ñu doxal réew mi te mooy yéen a kaay mel ni ko naan ko hé Abbas Fall xaw ma fa ngay neexal di baab député benn bokk yaakaar xaw ma fa ngay nappaate waaye faalee xamal leen ne gis nga ñàkkante mënta ñàkk diggante yéen waa APR ak Pastef ci assemblée nationale xaaral ba premier ministre Ousmane Sonko dem fa naan ma ngay def déclaration politique générale ci la lépp di leer keneen ko amoon taxawaay ci projet bi ba ñu jël réew mi ñoom waa Pastef mooy Ousseynou Ly mi nga xam ne moom fañ koo fal ministre porte parole présidence bés bi yéen a kaay fa xëy tey di ñu wax jaar-jaaram ak mooy kan l'observateur moom fa xëy addu ci parti bi di PDS seen doxalin ak ca lañ nekk enquête yéen a kaay moom fa xëy addu ci jëflante diggante mairie bu Ndakaaru ak président Diomaye Faye nee na fi mu toll nii ci jamonoy observation ci la ñu nekk ñoom ñaar ku nekk ngi déglu moroom di xool yéen jéego lay séq jéego ya ñuy séq ñoom waa secteur privé bi mooy wax jëwriñ yu ñu dénk wàllu énergie xaalis bu bëri bi nga xam ne état bu Sénégal fa leen ko yoral Abdoulaye Sy directeur u SIS moo ko wax ci Vox Populi na ko bor bi BTP bi rek mi ngi ci 300 milliards ay arrière paiement ci yu ngeen ñu war a fay Birame Souleye Diop jëwriñ ji fa dalal seen xel ñoom waa secteur privé bi ci exploitation gaz ak pétrole bi ci Sénégal nee na seen xel dal léppay jaar yoon Le Quotidien yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Bah Diakhaté ak Imam Ndaw ginnaaw bu ñu leen jàllalee ca kaso ga altine bii di ñëw ci leen di attee Walf Fadjri yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne jàngalekat bi nga xam ne fañ koo dóor ba mu dee ci xanam gu ñaaw muy Alain Kali tax na mbootaayu syndicat jàngalekat yi ñuy wax G7 fa ñuy ñaxtu àjjuma bii ba pare amal bés boo xam ne kenn du jàngale lépp ngir ñaawlu jàngalekat boobu ñu rey li nar a rey nag xale jigéen yu bëri tey l'observateur moo ñu ko wax yow seetal xale jigéen daal xam nga lu ñu xewal li ñuy wax opération esthétique maanaam xale jigéen yi nga xam ne fa ñu bëgg a xam ginnaaw gu rëy gu ponkal moo tax fa ñuy dem ñu leen di defal genre opéré jël graisse dugal ko seen yaram wi seen ginnaaw gi lépp ngir mu rëy yéene kaay bi ne risque bi ci nekk nag mooy na fa lay rey yow xale bu jigéen bi waa ma ne xam nga démb rek waxoon naa leen ko fi bëgg boo solee tubay ñu ne farafet wala tay baas ak lu munti doon tax nga dugg ci wàllu opéré rek jël sa ginnaaw gi di ci def yoo xam ne fa lay mujj rey ana loolu lu ko fi jar nekk xale bu jigéen sew ruuj am wér gi yaram moo gën fukki yoon ak juróom nga dugg ci loo xam ne fa lay rey asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg fexe ba noo leen di jote ci njàngale alquran al karim njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu leer bu wóor bu sell bu mucc ay teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe institut ICFA da koy jagleel askan bi li ma ci gën a neex na mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi mën nga bokk ci yooyu les cours lay daal amatul ci mag ak ci ndaw dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36 wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com ICFA daal yéex naa ñëw.